بسم الله الرحمن الرحيم ولا عقب المتقين ولا عدوان الا على الظالمين وان الله لا يضيع اجر المحسنين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بوك جوليدي غنا بو نسانت بروم بي جولي سي مصطفى صلى الله عليه وسلم جولي بو نيك دا بو خامني خيوال جيكو سونو بروم ديفال nga xamne mune su ko tak mune su ko lim xewal la nga ci jitu moy nit ki bu nekké ci biir wayuram gëna ko tamal nit ki suñu borom diko topato nga xamne xeku ko kenn diko topato ba dara xeku ci mom bam gëna gëna aduna yalla suñu borom katanal ko bam man lu nek mëna xam lu ne wala bokku lu ko sopp mom suñu borom mana xam lu ko sopp mana def lu nekk ci ay ciiram lolu mo jëk ci xewal ci doom adama julit gu nekk nak wara xam lolu digg mak sunu borom te lolu lay continuer ba baag ñu dajé sunu borom ëlëk yowmal xam taxaw inshallah xewal gu gëna xolu ci julit bi xolu ci ki nekk yebal limi xewal nit ci ci ko sopp sakk gi ni yalla sunu borom bi sakk dig xolu ci mom ak julit lay doori wala ab yebal da so wara musa ko mu ñu ci suuf lim koy xewal ci ko suuf tamit ak lu mëna doori mom bi ci xol do am fi ndax dama ko sakk julli le def wala yéfa loolu lepp mom xewal di moy arrahman ñepp ñu ci bokkem su ko defé nit ki nak di wu sant suñu borom la ci jitu moy ab xolam ak ay ciirem lam ñim diko santé ci alhamdullilah diko ko tank ci mboro may ciirem la ci jitu moy yalla suñu borom tagatal bi mu ko tagatal ay ciirem mu nangou ko top moy timit jambi da ci wara sant sunu borom xamna mbaxuk yalla la ak ngeereem ak xewlam waye du njambaram su ko defee lulu nit ki bu lay doxe lulu day xam day nek teggin digum ak sunu borom su ko defee lulu da nañ ci cité ñi nga xamne dañuy ñak teggin digum ak sunu borom ci misal dañuy digg tout len ci télé yi wala site yi wala yi demu ñu nan julli yépp ñaari rakkal mu ñu ñak ci mu ko wéssu sunu borom téral limi téral bu nopi ñu naan julli yépp ñaara rakka la xoxé té ñu am na ay téré yo xamni bu fan yi rek ñi fi wëtu waajo xamni lu wax té ñoom dañu wax ni ñun ci alquran lañ sukkuli dañu wax ni ñun lu alquran waxut hadith du sahaba sax ñoom lamu ko té lu té ñu bëru mu tuwé dañ ni alquran saxulun julli sangam ñent waxatu la lu lu ñak ci gën digg bu sunu borom la julli yi nga xam ñaari rakka moy julli ji ñaari rakka yi aduma ak ñaari rakka yi suba lolu mo am ñaara ci ci julli ci li yalla soofu no baratal lolu dafa bir ci do maara mi lool tan ni ma ko fara do waxe ku joxul yalla sunu borom ay teggin do jox do maara may teggin bala kenn na dama teggul digum ak nit ñi yalla mi la sak da nga am teggin digum sunu borom ko am ay teggin sa digal yalla da nga am teggin sa digal nit ñi ci ko sunu mi jangale su wara be bokku ci teggine weddi xewali suñu borom yi la ci ndik moy dama ko onleg nit ki niko yalla suñu borom sakke tek ko ci suuf mu teural ay terinum mu am lu mu cey xabat dur ci weddi xewal ak di weddi ñepp ak rafatal bu suñu borom rafatal xewal ci ñepp borom mo wa ko minna matra famina la xewal yep ci suñu borom la bayiko ci ay luru moy xewal yep ci suñu borom la bayiko moy mbolem lu ñu jariño ba nit ki man ko jariño bu ko suñu borom awale ci loxol doom adama bi yalla suñu borom moko defal bam soti ni man ko jarino mu doora jaar ci loxol doom adama mu doora mana dama ci loxol doom adama su fekkone tay kenn ku ci nek la ngay liggé wala sam bay wala yéne nuru suñu borom ñorolu ci dara ci nuru la ngay cey joxe wala la ngay dundé loola do ci lek do ci na do ci saraxi do ci def lanen do ko jarino man bu ko defone fañal kon nuru moy xewal yépp ci suñu borom la bayiko ni da na ko jaaral ci loxoy nit nak su ko de nga sant sunu borom sant tim ko jaaral motax mo ne sunu borom lim ni defal ci xewal mo ne su ko lim mo ne su ko tak waye nit mom am yedd katu njek la waxaji suul baqara deral ma fataliku deral mu tuddu ma di len tuddu di len fataliku dot yalla do defat deral ma sant bañu wet sama xewal deral ma top bañ ma mom jurit bi dimit warna xamne am gis gis ne bu xamé na yalla sunu borom mi ngi yeur mbolam ay mbirum dana fessal del ci xolam ci wék yalla sunu borom
ci boppam ak di ko màggal ak am kersa di ko moy te di ko tey ak kersa woo di wuuteeg yàlla sunu borom ak di génn ci ak topp yàlla. Su ko defee loolu day nekk tamit teggin diggante nit ki ak yàlla sunu borom di ko sàkk. Bokkul ci teggin tamit nit ki wan gannaaw ab sangam damay wan gannaaw yàlla sunu borom boole ko ay may yàlla nag maanaam di ko def ba noppi mel ni ko naan maatee. Loolu bokk ci ay teggin di jàkkaarlu sunu borom ci ay bon bon ak rasail ay caay-caay te sunu borom mi ngi seeni lépp di ko gis muy jikku yu ñaaw yi ñu wax ci réew mi jamono yëpp di jar. Moo tax mu ne maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa adkhalakum atwaara. Jamono yunt yàlla ñu woon aw itam nu leen daan def bu leen woowee ci yàlla ñuy def ci lu leen neex mujj gi suñu borom jëpp leen tukkal adduna ci jamono yunt yàlla doon. Waaw moo tax suñu borom wax ne lépp lu nëbbu ak lu feeñ yàlla suñu borom xam na ko. Te moo yunt saa sax na ko loo mën a nekk ak jullit ñi ak nit ku nekk sa mbir moo xam loo mën a jàng ci alquran ak lu mën a nekk ak say jëf nu mu mën a jëfoo rek loolu lépp yàlla fekk na ko seetu na ko ak nu mu dolli koo ak nu mu wàññi ko. Te it sunu borom dara tëwu ko dara jëfewu ko lu toll ni suuf li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci biir asamaan loolu lépp dara jëfewu ko pour mu xam ko. Jullit bi tamit bu seet na talee seet xam kat na sunu borom bi xam na kenn ku ci nekk ñun yàlla sunu borom mi ngi jàpp ci jubbu boppam di ko wëndee ni moom ni ko neexee. Kenn mënu koo raw kenn mënta daw jëm fa ne raw ko kenn mënta am benn wéeruwaay wala benn delluwaay ku dul yàlla. Waaw su ko defee kon day jubal ay mbiram ak léppam rek yàlla sunu borom te yàlla tax muy sànni boppam di joyal mbiram di wàccirlu sunu borom léppam su ko defee ñu lay nekk teggin diggante nit ki ak yàlla sunu borom bañ a wute moom. Bokkul ci teggin nag nit ki defee ne moom mën naa nekk ci lu ko neex defee ne mën naa daw ba raw yàlla wala mën na ko nëbbu tëlëk wala mën naa sukkandiku ci lenn wala fenn ba suñu borom li mu bëgg jëflante moom boo liggéey lenn kenn mën naa tee mu jëflante moom ci coobare ñu tamit ñàkk teggin la. Defee ne kenn am na kattan wala pexe moo xamante ni nit ki mën naa nekk ci lu ko neex bu dig bëccëg mu daal ni man ci diw laay làqu wala ci laay daw jëm te nekkul ci digale suñu borom ak di ko topp defee ne diw mooma mën a boo liggéey la suñu borom sotti moom mën a raw di ko moom déedéet. Ndax ni ñu koy faral di waxee yunus salaam salaam lu mu amul yow mal xiyaam keneen mënu ko fa am. Ni ñu koy faral di ko waxee ci suñu yoon bi naan sëriñ bi lu mu amul soxluma ko waaye yunus salaam salaam lu mu amul foofa kenn mënu ko fa am du kii du kaa dégg te suñu borom tamit lu mu soog ci nit ki salaam salaam mu tëkkee sax yàlla jëfandikoo ci ko ni ci nit ki. Waaw loolu mooy maanaam ñun daa bëgg ni laa wax suñu la seet ñëpp suñu borom ñuy jàpp ci suñu jub kon nag wuti suñu borom. Ci kem kattan ci lu ko neex tey wattandiku ci ay mooyam suñu kem kattan loolu mooy di am solo wekkru ci moom. Jullit bi tamit bu settantalee xam ne yàlla sunu borom ku am ñeewante la ci mboolem mbir yi ak ay yërmande ak mboolem mbindeef yi loolu bu dee settante loolu day xeññeem fu mu toll di dolliku ak bëgg yàlla di sellal di ñaan jëm ci yàlla di def tawasul di def di wax wax ju baax ak jëf ju baax fu mu nekk loolu tamit teggin na diggante nit ki ak yàlla. Bokk na ci ñàkk teggin ba tey nit ki tamit lu mën a nekk ci ay bàkkaar naa gu ne yàlla du ko dolli yërmande te yërmande suñu borom moom lu yaatu na ak rafetalam tamit dañ na kaf mbindef yëpp ak ñeewan tamit noonu la ko nosoo ci ñëpp moo tax mu ne wa rahmati wa sakkula sayin. Su ko defee kon nit ki lu mën a def ci kaw suufit bu dëppee fuuf dellu suñu borom mën na ko jéggal daan ne bu leen di naagu ci yërmande suñu borom ndax ñi wedd yàlla rek nit ñi wedd yàlla ñooy naagu ci yërmande yàlla. Su ko defee jullit bi tamit bu settantalee xool la yàlla suñu borom ku am kattan la ci ni mu tëyee ku am kattan la tamit ci ni mu fayantoo ku gaaw la tamit ci isaab kon nit ki jullit bi dana góorgóorlu fu mu toll di topp yàlla di ko wattandiku ci ay dal ci ay mooy yàlla dëkk ci bu dégg ci loolu day nekk teggin diggante nit ki ak yàlla suñu borom. Bokkul ci teggin ci képp koo xam ne am nga xel ngay gaaral suñu borom ci ay mooy yàlla te yow nekk jaam bu doyee di maanaam nit ku nekk ñu ñëpp nekk jaam yu doyee di ñu ñaax ñu néew door ci kan suñu borom ñu xam yàlla suñu borom dara tëwu ko mooy ki sañ lépp mooy ko ñoom ñëpp mooy borom kattan bi loolu bu ku ko xam xam ku ko xam nga teggin la digg ak nit ki ak suñu borom moo tax mu ne
bu ma nammee téy aw nit teg ko aw naqar ak tiis ak leneen lu ma maral ma namm ci moom tey ëllëg kenn mënu koo delloo amul benn wéruwaay bu mën a wéru ba loola doon wa sa arada allahu bi tamin suwan fala marada lahu wa ma lahu min dunihi min waal. Waaw kenn ku ci nekk lu ma namm ci yow rek amul benn wéruwaay boo mën a wéru wala benn delluwaay boo xam ne loola doon ci yow daal di waxaat ne sunu borom ak téyam lu dëgër lan lu am kattan ku tey lu dër ci ak fayantoo mit timit nag lu dëgër la. Su ko defee buñ doon tënk wax ji ci wax ne jullit mi ni muy sant yàlla sunu borom ci ay xéwalam ak kersa gi muy am gi mu war am digg ak sunu borom ba du jeng jëm ci ay mooy yàlla te di ko tey te mooy lépp yàlla aramal ak dëggal ak tuumam di dellu ci moom ak di wakkirlu ci moom ak yaakaar yërmandeem ak ragal fayantoo ak rafet njott ci moom ak sunu borom delloo gi muy delloo si ab lim digg ci nit ki maanaam teg gi muy teg nit ki digg bi mu digg ci moom ak wéyal gi muy wéyal ci tëkku jaam bu ko soob ci moom loolu tamit day nekk teggin diggante nit ki ak yàlla sunu borom ak sunu borom ni muy téyel boppam ni muy jafandoo ak ni muy sàmmee loolu ku koy seetal dal dalay dolli daraja yu kowe ak maqaama yu yëkk ci ku ci jamono di nekk ak it karaama yu tett su ko defee day mujj yàlla yàgg nga bokk ci min ahli wilayatillahi wa raajitihi su ko defee yërmande yàlla sunu borom wàcc ci sipp ko ci koom wàcc ci koom te loolu mooy eggu waay bi nga xamante ni moo ëpp solo ci ab jullit allahuma soxna wilayatak wala tahrimna rihayatak wajal naa la dayka min almuxarabina yallahu ya rabbal alamin.